ak Touba Mbella TV. dañ daan woy Serigne Touba Seexu Xadim ci arab di ko woy ci olof boo xoolee ko mel ni Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi nga xam ne li mu tàgg sallallahu alayhi wa sallam li mu tàgg Serigne Touba ci ber ko ak kennal nga xam ne diiwaan la def Serigne Touba bu ko mas a seen danaan kañ ree Ibrahima Diop al-Mashari yi ku la jàngal amut mu ne ko sama bàyyi ndax mën a woy gi mën a woy àgg na ci wax ne ñii Serigne Touba siiwee ci adduna bi nee na boo demee ci asamaaw juróom-ñaar noonu la fa Serigne Touba mel sharifun shahirun fi samawaati zikruhu wa fi malayil axla wa qad kana ahmada almasaan yi xoolal mbir mi mu yéemee nee na bu njëkkaan man dama naan def di làmb su ma demee Faas làmb dem Bagdad làmb dem Makka ak Madina làmb waaye nee bi ma dikkee Jolof ba làmb Serigne Touba la bàyyi ñëpp maali li Bagdada zawxun la wala fasin lakkin bi yaa Jolof xan jootu alfaas maa ngi ci teem des Jolof rek ak almasaan yi yëmu ci loolu nee na man su ma masaa toog ba dégg nit di waxtaan du tudd Bagdad nee na sama fi dana tëf ngir ñekk fa nekk mu Abdul Xaadir Jilaani su ma déggee nit di waxtaan ba tudd Faas sama fi ne rësët ngir ñekk fa nekk mu Cheikh Ahmadou Diam Sarif nee na nag waaye ñoom ñu ñee ngir am ji ñu am Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wa saara yaxbitu lii man kaana maskunuhu fi batni Bagdada aw fi Misra aw Faas nga xam ne àgg na ci sayxun bihi xat unil na kullu makramatin hatta bihi xabitat na ahlu Bagdada wa ahlu Misra wa man fil ardi kullihi akrim bihi min imamin kasifin dada almasari boo xoolee it ku mel sëñ Abdou Karim Touré noonu la daan wooyee Serigne Touba Seexu Xadim bërki dem bi ma waxtaan Pekin bi ma waa ji woowee ne ma sëñ Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne ma waxtaan wi da yaa koy def waaye dañoo bëgg léegi loo wax rek nga wax aw bayit ndax nee na léegi waxtaane sëñ Touba daa jafe ma ne ko waa waaye bu ma dikkee li ma leen leeral mooy ñun li ñuy wax ci olof nit ki na koo dégg moo gën a oyof bayit yi gaa yi làq ci ginnaaw ma ne ko boo xoolee ko mel ni sëñ Abdou Karim Touré xoolal sëñ Abdou Karim Touré li mu wax sëñ Touba nee na yow mi wax sab sëriñ yow mi dangay sab sëriñ ak sab sëriñ nee na dawal wax sab sëriñ ñu ñëw jëbul xam nga ñu loolu ak bu ci di ko wax te da koo bind fa xul li say xika fal yaluus bi say xiya saa xam la saa maa shahirin dara sa jeex dawal wax sab sëriñ ñu ñëw jëbul ba la ëllëgee ma xiyam saa taxaw nga xam ne àgg na ci wax ne bu ñu laajee ki dàq fen muy tudd sëñ Touba di wutal morom te da koo bind bu ñu laajee ki dàq fen maa fil bariyati man jaayu maasiluhu illa kasubi la si yafi ka abat moo tax ma ne ko ñun bëy li ñuy làkk ci ginnaaw bañ ko wax li ñuy leeral ci olof sëñ Touba julli sëñ Touba nangam loolu mu gën a oyof ndax man ci ay bëy yu ne lañ bind di ci kañ sëñ Touba ak di ko tagg lu sëñ Touba mos a wax sallallahu alayhi wa sallam rek man ci wax nañu Cheikh Ahmadou Bamba te du dëgg Sëriñ Bamba yaay waaw góor dañu gën gi baay te di gën gi yaaye yow la borom bee la fay te gën gi fay segem yàlla wóolo jox la deme la kasala akam kasala layla kon foofu moom tolloon ci way Serigne Touba te boo xoolee ni Serigne Touba daan jàngale sallallahu alayhi wa sallam mag ñi noonu la daan jàngale Serigne Touba xoolal Serigne Touba bi muy jàngale yonte bi alayhi salaatu wa salaam nga xam ne àgg na ci wax ne yonte bi mooy koo xam ne billahi lam yati wa laysa yati alxon te misla saydi sadat giñ naa ci yàlla du dëkk te kenn nitu ko andi ku mel ni sallallahu alayhi wa sallam billahi lam yati wa laysa yati misla ibn abdullahi sil ayat daan ne bidayatul maaxi nihayatul xiyaar fa dallahu al wara su ixtiyaar nga xam ne kooku kenn rek la kon ku am ku kenn amul na nga war a mel kenn melut ñun war nañoo nekk ay référence ñu ñuy roy ci Serigne Touba bërki dem benn waay ci benn live daf ma wax baat bu yéeme ma di ko bàyyi xel jamono bi ba jamono bi day marqué ci sama bopp mu ne xoolal kenn ku nekk ci ñun temps bi Serigne Touba def ngir tànn la bu doon benn seconde wala benn 5 secondes Serigne Touba dafa def temps ci tànn la yow yaay kan xam nga ni ñun ñëpp nangu na ne Serigne Touba bu ñu tànntoon kenn ci ñun du ko gëm Serigne Touba dafa ñoo tànn ixtaara
maxtaarahu lmuxtaaru niamaluhu faxtaarahu lmuxtaaru wa huwa lmuxtaar. kon dañoo tànn waaye benn temps bi Sëriñ Tuubaa jël ci yow tànn daan ne Cheikh Ndiaye Gana tànn naa ko mu nekk ak saw taalibe bi loolu lan laa war a mën a sant Sëriñ Tuubaa lan laa ko war a mën a fay ci loolu. waaye léegi taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ku ñuy wax sëñ Moussa Alioune Guèye ku yéeme la woon li mu amee di tagg sallallahu alayhi wa sallam noonu la Sëriñ Tuubaa wëlbatu ko am ñu koy tagg waaye ñëw ci loolu dem ba ñi nga xam ne xamoon nañu ci ay ci surafa ñu nekk ay sërif ñooñu wëlbatu ko di ñee Cheikh Ahmadou Bamba wala ñuy am ci lu baax ci darajaay Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim boo xoolee loolu ku ñuy wax Abdullahi al-Kumayli dafa mës a ñëw ci Cheikh Mouhamadou Bachir ne ko ndax sa baay Ahmadou Bamba moom li mu tagg sallallahu alayhi wa sallam ci xasaayid yi am na benn jàmm bu ko mës a tagg. Serigne Bassirou ne ko loolu day jaaxaloon na ma ba bés laaj naa ko Serigne Touba waaye bi ma ko laajee Serigne Touba dana ma loolu jaaxaloon na ma ba am na bés laaj naa ko yàlla saa borom waaye ba ma ko laajee yàlla day dana ma Ahmadou Bamba loolu amul ndax nag leen a gën a sellal. amoon naa bu ñuy wax Yuusufu ibnu Ismaïl an-Nabahani jànkatoo arab yi xam nañ ko ndax moo taalif jaami karamat awliya dëkkoon te Liban nga xam ne àggoon na ci tagg sallallahu alayhi wa sallam bu sëppee xalimaam ci daa rasulullahi jox ko loxo bés nag moom mu dugg xulwa daal di laaj yàlla sa borom ne ko ndax yàlla tag lii may tagg sallallahu alayhi wa sallam am na benn jaam boo ko mas a tagg rasulullahi moo ko feeñu ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jiitu asakaam ci tagg amoon naa bu ñuy wax Koromox Bamba dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Touba nga nekk te gi nekkoon ak kii jóge woon foofu di siyaare ji sallallahu alayhi wa sallam jaar Liban te Nabahani biñ fa jaaree ak Nabahani moo ko laaj ne ko fan nga jógee mu ne ko Touba mu ne ko ndax Touba nga nekk Sénégal mu ne ko déedéet maa ngi jóge ca Touba nga nekk te gi nekkoon ak kii mu ne ko ndax xam nga Touba nga nekk Sénégal mu ne ko waaw xam naa ko. mu laaj ko kan moo fa nekk mu ne ku ñu wax Ahmadou Bamba day moo fa nekk waaye tubaab bi dañ ko yóbbu nekku fa jamono bii mu ne ko moom day tubaab bi yóbbuñu ko daa jaamu ji yàlla képp waaye dara dellu si waat daan ne ko man de am naa àjjana ju leer nañ ñi àjjana jii ma am amuñu ma ko ci tagg gi ma doon tagg sallallahu alayhi wa sallam amuñu ma ko ci jaamu gi ma doon jaamu yàlla maa ngi ko amee ci nangu gi ma nangul Sëriñ Tuubaa ba nangu koo tagg te gisaguma ko moo la wax naan xawan njaareemu uluman lil illahi wal fadlu la yamunu wal fadlu lil xayri mamnun xawal qadimu la si lawlaahu ma sujidat ala aljibahi walam tuqra bihi nuun innama an faatuhu almuxtaaru min mudari wa faatuhu qaarin nasul mahdum nee na njaareem day làmmoon a xam-xam ak ngëneelu yàlla yoo xam ne amul ci benn pays amul ci benn dëkk waaye bi ñu li wax nee na bu ñu ko Cheikh Ahmadou Bamba genn si jaar daal doon jëf kon kenn du julli te kon it wala tuqra bihi nuuru mooy kenn du jàng alxuraan it daan na képp koo xam ne fekke woo jamonoy sallallahu alayhi wa sallam yàlla dimbali la nga fekke jamonoy Serigne Touba di yokkat ba mu raw la nee na perte nee na ku rasulullahi raw Serigne Touba raw la perte nga loolu moo tax ci biir Serigne Touba mu am ñu ko daan tagg daan ko woy bu la neexee mën nga ci jël ku mel ni Cheikh Moussa Ka nga xam ne portale gi mu portale Serigne Touba ak woy yi mu koy woy nga xam ne dem na ba bi Serigne Touba bindee xasidaat muqaddamatul amdaax noonu la Serigne Moussa Ka bindee muqaddamaat bopp wala fal Serigne Touba da ci tagg sallallahu alayhi wa sallam moom mu ci tagg Serigne Touba te bii wala fal ba ma ngay wax la yenn ba ruujoon góor ña booyal ko yaa ko bay bu islam doon ak tool ñu jëwriñ ko Serigne Touba waaye xoolal ni ñuy leerale karaama ki xar baax ak wilaayaa ki mbooti xol ku leen mas a am sël boo ku dul yow Serigne Touba waaye ku dul yow da daa sël boo ko dëkkoo ko rek ki ngëm di alkeeka yàqanteeka fàddee ko roy Touba noonu it dañu leerale ne amul kuy dajeeg nasaraan bi juróom-ñaari xat yu mat te yàqun taw xiidam ku dul yow Serigne Touba nga xam ne ci fànn bu nekk la ñu Serigne Moussa Ka di jàngale Cheikh Ahmadou Bamba wala nga jël ko mel ni Serigne Bay Jaxate nga xam ne àgg na ci wax Serigne Touba ne ko kii yàlla moo na ko jox kii yàlla moo na ko may kii yàlla moo na ko yëpp muy yàlla kii foo ko jëlee
nga xam ne nuru nga yàlla doxiin nuru nga yàlla waxiin nuru nga yàlla jëfiin yàlla nga yow muy nuru nit dëggal yàlla nga yow muy nuru nit boo xool ko mel ni sëñ Abdou Karim Samba Diarra Mbaye nga xam ne ni mu gàtte aw fan ca zahir te mbiram ni mu dollee ko nga xam ne dem na ba àgg ci portale lu sëñ Tuba wax sallallahu alayhi wa sallam man ma wax ko Cheikh Ahmadou Bamba moo tax mu naan kon wax na yeneen ba la mu doon waaye man it ma wax ko la mu doon moom it mu def man ki ma doon ki ma gisee la ma tax xam nee na yeneen ba yow man it mën naa ko yow a yow boo nee ko yow mën na la yow ki ma gisee la ma tax xam